bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. gaaw mooy dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru jumaada saani ñu gën koo xam ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey muy dëppook samedi 21 décembre 2024 fukki fan ak juróom-ñett ci weeru jullit yi bokkul ci bis yu fàtt yi bis bu rafet la kon ni ñuy def mooy ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi ci njàngale mi nga xamante ni ku tedd Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul jàngal nañu ko ci xasidaam gi di Nahju mu ni ñu defal noppi day muy sab tontu boo demee ba nga xamante ni amatoo loo wax ndax kat am na wax yoo xamante ni tontu ba ca gën mooy nga noppi kon foofu mi ngi jàngal ni noppi day doon na lu baax loo xamante ni ci doomu aadama soo amul loo xamante ni da nga koy wax te muy njëriñ na nga noppi wasalaamualeykum wa rahmatullah. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.